أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه ورضي الله عن القطب المكتوم والبرزخ المختوم العارف الرباني والغوث الصمداني سيدي وشيخي أبي العباس أحمد بن محمد الحسني الفاطمي التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi seen mbokk seen xarit seen soppe imam Cheikh Ahmed Tijani Ndaw moo leen di nuyu di leen ziyaara tabarakallahu tey ñu indi leen waxu Cheikh Sidi Hadji Malick Sy. Cheikh Sidi Hadji Malick Sy ne ala daaru dunya daaru nawka wajifatun yujazibuha fahdar bi tilka kalibu ala innaha daaru lgururi faman safa lahu alayshu minha falkuduru aqibu mu ngi ko waxee ci téeréem bii di zajrul qulub an xubbi daaril xaluub muy téere bi nga xam ne dafay jàjj xol yi pour ñu bañ a bëgg àdduna bi nga xam ne dafay wor sëriñ bi melal ñi bëgg àdduna ci ñaari melokaan ci ne ñi bëgg àdduna léeg-léeg ñu dooni dof te ku ne xam ne ne dof àndut ak xelam léeg-léeg ñi bëgg àdduna nekk ñu nga xam ne duñu xalaat Alaaji Malik nee na kon nag képp koo xam ne bëgg nga àdduna jàppe ko kër na nga jàpp ne àdduna këru dof yi la nee na léeg-léeg itam àdduna nekk medd ay xaj di ko xëccoo xaj yooyu nag du xaj yi ngeen miin ci mbedd mi déedéet àdduna saa bu doonee medd ay xaj di ko xëccoo xaj yooyu nit la ñuy doon waaye dañuy yor ji koy xaj kenn ku ne di moolu sa moroom di wax ci moom lu ñaaw boo ko jekkoo rey ko boo ko jekkoo njibar ko boo ko jekkoo gaañ ko lu tax ngir mën a gën a jekku àdduna Alaaji Malik nee na fexeel ba àdduna bu mu yegg foofu ci yow su boobaa da nga doon yéeféer bu sotti te yëguloo ko mu ne itam lu àdduna neex neex ci yow ci sa wàll ndax am nga ndombal tànk ministre nga député nga dégg nga wala homme d'affaires nga boo xam ne yàlla defal na say mbir milliardaire nga taraanga bu la yàlla mën a defal ci àdduna bul jàpp ne taraanga googu mooy continuer àdduna potu ndaa la ko naan jox sa moroom da nga xëy dee ba ko fi wala nga màggat ba tabaarakallaahu dootoo xamati ca la nga yor dara comme ni mu dalee suñu maam yal na yàlla tabaarakallaahu bàyyi ko fi te may ko wér Abdoulaye Wade yàgg na ci réew mi taraanga bu ne jaar na ci loxoom waaye tey màgge na ba xamatul dara moo tax mu ne ala boo yëgul ma yëgal ne innaha àdduna daarul gururi mooy kërug wor ga fa man képp koo xam ne safa sell na lahu di ko ñeel al ayshu dund min ha ci àdduna fal kuduuru nëxit aqibu mooy cay mujj fal kuduuru màgget aqibu moo cay mujj fal kuduuru dee aqibu moo cay mujj Alaaji Malik nee na kon nag jarul jaay sa diine jarul jaay sa ngor li tax mu ne àdduna këru dof yi la parce que am na ñoo xam ne bëgg àdduna jaral na leen ñu dog seenu mbokk jaral na leen ñu ñàkke xorma seen ñaari wayjur jaral na leen ñu rey nit ñii di agressé ci mbedd mi di jël alalu jàmbur bëgg àdduna rek a tax jaral na leen itam ñuy xotti xorma gor ñi di yàq seen der ci réseaux sociaux yi waaw ngir rek wut àdduna jaral na leen itam ñu ñàkk yërmandi ci jigéen jaral na leen itam ñuy fen saa su ne ngir am àdduna di wor di ger di sàcc di dugg ci ay pexe yoo xam ne neexul yàlla neexul yonent bi dëppwut ak diine ak ngor bu dee ci àttekat yi am na ci ñu nga xam ne bëgg àdduna tax na duñu àtte ci maandu ñu leen di ger yërmande amatul ci société bi ndax bëgg àdduna ñi daan génne azaka génneetuñu azaka ngir bëgg àdduna ndax foog ne azaka day jeexal seen alal su ko defee am na ci ñoo xamante ni sax wut àdduna tax na julleetuñu julli gu baax duñ ko defee sax ci jàkk wala ci mbooloo Alaaji Malik nee na boo yeggee fii nag nee na dof nga rawatina nag ñi nga xamante ni ay politiciens leen nga xamante ni politique boobu dem na ba yàq këru diine yi yàq mbedd mi yàq pénc mi yàq biir kër yi kenn ku ne di xiiru sa moroom xol yi di añi looloo tax suñ assemblée bi tabarakallahu boo leen dee déglu da ngay taf sa nopp ndax yenn wax yu ñaaw yi
rawatina ci réseaux sociaux yi. Alaaji Malik ne wa jiifatun àdduna medd la moo xam ne yu jaasibuha mu ngi koy xëccoo kalibun ay xacc te mooy politiciens yi. kon nag faxzar moytul ma bi tilka ci medd moomu bu la ci kenn dégg. kon tabarakallahu mbokk yi, Cheikh Sidi Hadji Malick si mu ngi noonu waxoon na ne xawma wali yu bu doon yonent am na wala déet, waaye man Malick day wali yu mursal laa ci yéen, wali yu bu yàlla yónni laa ci yéen. kon mu ngi noonu, ku ko déglu jox ko sa nopp rek da nga jubóog sa borom. yàlla nañu ko yàlla fayal. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.